salina sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaasinu sirrullahi fi hadratil xahuutillahi qablal xalqi innaka la minal mursalina fi xalami naasut assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaasiin sirrullahi fi hadratil xahuutillahi qablal xalqi innaka la minal mursalina fi xalami naasut laqad istaqbaluni is wasaltu fa qultu lahum bisran bil bisri aqukal karim al musamiyu sadaqal amim nuhikum wa nasartukum kama alimtum wa ya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di leen baalu àq nag ci kàllaama gi ma yëkkati ci kanam sang yu baax yi maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax nag nuyu la ci xol nuyu la ci loxo ñu ngi lay nuyu ci lépp lu wër jëmm luñ foog ne jëmm la te jëmmal di jëmm nuyoo nañ la ko. ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne mu ngi ci biir xadra bi yëpp nuyu nañ la te bu ñu nuyoo sëriñ bi nuyu na ñëpp ndax wa awraxal xalqu min asjaari xilxatihi afna uha ruslu yaa mubdiwu yàllaahu kon bu ñu nuyoo sëriñ bi nuyu nañ ñëpp. maa ngi wax nag la sëñ bi waxoon man waxuma sama sëriñay wax rek dañoo jox kàddu rek ñuy barkelu waaye xale bii ni yëkkati fi alquran bi mu yëkkati alquran bi di jàng taxaw gi mu taxaw damay fàttali kerek ba ñu dajalee alquran jox ko Abdoulaye ibnu Mas'ud yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jógal nga biral alquran ca kaw ñëpp dégg ko moom moo njëkk a biral alquran kam ni xale bii def nii muy Abdoulaye ibnu Mas'ud moo tax bi ma ko xoolee jataay ba lool rek ci jataay bii nii dafa niroo kam Abdoulaye ibnu Mas'ud kerek ba muy wax alquran ñëpp di ko dégg te dafa mel ni jataay bu ndaw tandawut jataay bi dafa mel ni jataay bu ndaw tandawut bari na nag ku fi defaroo waaye bari na it ku fi yàqoo waaye yàlla bu mam laa taqir man duunaka fa li kulli shay'in masiya waaw jataay bu mel nii jarul xeeb ndax bërëb bu ne ak fa koy taaroo ak na muy taaroo ak na ngëneel di fa feeñee yàlla ko moom te moo koy joxe ka ko neex jox na ko Cheikh Mouhamadoul Amine Diouf kon nag yaa taalibal ilmi wal asraari wal nihami farxil li seexil muxallimu faxtani wi yaa taalibal ilmi laa wax wal asraari wal nihami farxil li seexil muxallimu faxtani wi yaa taalibal ilmi yow mi nga xam ne sàkku xam-xamu téere moo la tax a jóg wal asraar wala li ñuy mel ni lu ñuy nëbbu te nëbbuñ ko waaw mooy li ñuy nëbbu farhil li seyxil muallimu faxtani mi soo bëggee xam loolu dalay jaral nga takk say téere
takk say dàll ba mu dëgër takk sa ndigg départ bu la neexee sax bul dugg oto dawal dem ba Mbuur rek na ko sëñ bi maa ngi nii ndax kat lim fi wax léegi sëñ Muxtaar wa jaxal naa fi quluubihim akinatan xol yi dafa am yoo xam ne dañ koo côté Cheikh Mouhamadul Amin Diouf moo koy dee côté xatamalla ala qulubihim wa ala sabihim wa ala absaarihim ñoom kay xisaawatu la muur xol ba moo koy muuri mooy Cheikh Mouhamadul Amin Diouf kon mbokk mi sëriñ bi ñu ngi lay siyaara bu baax di la ñaanal yàlla bu baax mashar bi yàlla na yàgg yàlla na yàgg bu yàggee ñu gën a dund te yàlla na yàgg a ngeen nuyu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Lamine Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare ndax masha Allah dama toog benn guddi di liggéey ba cim yàgg sama xel mi daj benn woy góoru yàlla mu ne wa xalifatu lil ahmadayni fil maliki fil ilmi wal asraari waaw ma ne ko ahmadayni bi de Cheikh Mouhamadul Amin Ndaw jox na ma ko ma woo ko téléphone ne ko dama dégg benn waaye mu wax ne wal xalifatu lil ahmadayni ñaari ahmad la wax te ñaari ahmad yooyu gis naa ko yaa ma ko jox waaw waaw ahmadayni boo xoolee ci tànt bi ñu bëri ñu ngi ko yoree korej waaw waaye xamuñ luy ahmadayni ndax il fatihi li ma uxliqa waaw yàlla ba mooy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko allam nazara lakka sadraka soo ñëwee nag ci Cheikh Mouhamadul Amin Diouf dana ubbi sa dënn bi ba nga foog ne day yàqu mu dugal ca leer kaste ko xamal looloo xamutoon yasqil muridina min kaxsil wusuli ila hadratil haqi jataay bi yàlla bum neen sëriñ bi bég nañ lool xam naa dañoo mëntu wax nag malu ñeewaa nag waaye ñu ngi leen di jaaraamal bu baax sang bi ndax dama ànd ak mbokk yu baax ñëw fii ci dëkk bi ba ma leen ko waxee sax maanaam bi ma sëñ bi waxee lool bi ma leen koy wax sax diir bu gàtt la waaye konoon danañ dikkee neneen waaye xam naa ne pas-pas la sëñ see waxoon ara kulla asbabil ayaati taqaduuni ilayha bi amali laha wa uqudiha pas-pas xam naa moo leen yëkkati rek waaye nga ñaanal ñu sàkk bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi siyaar ñëpp di bala xaq ñëpp di ñaan yàlla ba leen jéggal ci barke yonent bi. xadara bi kontaan nañ bu baax gërëm nañ li ngeen fi wax yëpp leer na yann yàlla barkel xam-xam bu leer nañ ñi moo fi wàcc waaye yann yàlla gërëm ko ndax wa anna al faddala bi yadillah yuutihi man yashaa kon sang bi li muy wax ne comme mbir mi nekku ci sant lu wér la waaw lu wér la ñun bëgg nañ bu baax tey sëñ Maxtaar fi nga mujjee fu baax la ndax dañu yer benn téere alxaaji Baabu Ndaw ñuy wax ci mbiram laa ilaha illallah laa ilaha illallah miftaahu baabu risq moom nee na laa ilaha illallah mooy caabe mooy caabe bi wërsëg kon laa ilaha illallah miftaahu kulli naam kon lu wér la kon mag ñu baax yi ñëpp bokk heure kanaa kay
kii xamul kanaa kii xamul waaye yal na yàlla nangul ñu lépp yal na yàlla gërëmal ñu lépp te téere bi sëñ Diouf ñun téere bi dañ ko bëgg nasihatul ixwaan ndax ñi moo ñu xamal taalibe fan la war a jaar mooy nasihatul ixwaan li ci Alaaji Amar Ndaw wax waaw téere bu gaaw ci tarbiya doomu aadama la bëgg nañ ngir yàlla danga ciy xuus sax waaye bëgg nañ nga gën ciy xuus toujours ndax ñu bëri ci lañuy gën a xamee ndax li muy jàngale ak li Yawaaqit bi jàngale am na xuuti waaye bëri xut waaw am na xuuti waaye bëri xut kon téere boobu ni ko Alaaji Amar Ndaw tuddee mooy nasihatul ixwaan bëgg nañ ko ñu koy gën di jàppale sëñ Maxtaar nag xuus na ci lu bëri donte amuñ ca xam-xam ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yàlla yal na yàlla boo ñu baal di wax ci ndigalal suñu waajur bu jigéen suñu yaay na way waaw di nuyu ñëpp nag di jiital nuyu bi suñu sang suñu xarit suñu lépp masàllaa wax ci du yomb waaye sant nañ ko bu baax ci saahiran sant ko ci baatin dimbale nañu ci saahir dimbale ñu ci baatin wallaahi asim dañ koy sant ndax ñun tey dëkk bi bariwul ñoo xam lan lañ waaye fa góori yàlla yi naane foofu la ñuy yóbbu billaahi wallaahi tallaahi waaye dañuy sant bañ koy def dafa am lu ñuy waxoon te ñu gëm ko mooy dil ñaan dal boobu sant nañ ko ci sant ci yàlla wallaahi asim waaw dugal mel ni ñu ngi woon ci wan waaye jox nañu ko de ñi di ko rëkk jox ñi berin martu ñuy dóor ba ne xaay laa ilaha illallah sant nañ bu baax ndax bañ koy def métti woon na trop waaye kàddu gi ku koy liggéey du yomb moo tax sant nañ ko ci dal giñ ci am waaye wallahi hasim duy nañu ba ñu fees waaw mu ngi nii laa ilaha illallah dafa yomb xam te doomu aadama téléphone bi daf ñu war a wan lan la code bi tubaab bi moo ñu gën a xam lan dafa jël téléphone am bind ko yàlla jël doomu aadama bi bind ko mu jël code bi def ko ñeenti chiffre tubaab bi jël code bi def ko ñeenti chiffre léegi nag code boobu boo ko bëgg a dindi danga dem ci borom téléphone bi nga ne ko code bi ban ak ban ak ban la mu wax la lan mooy code bi code boobu mel ni borom téléphone boobu mu ngi nii wallahi xasim kii loxoom dafa war a dem ci kaw ndax mboolem réer dindi na ko fi jayut kenn jëriñoowut kenn te ku oyof te war a diis tey wax dafa xam dox bee di wax nag waaw waaw naxul ñu de te ñemeloo nañu nag man dëgg sama naqari deret gi ñépp a ngi koy wax maa ngi koy jéggul waaye man dëgg laa mënta muñ loolu yàlla ma ko bindee mais ni kon dëgg mais ni lu nekkul dëgg man moom laa mënta muñ xaal boobu moom man boobu moom ma si dee dama si dee naxante duma ko def ak doomu aadama de dama koy wax imaam dama ne ko ku la nar a fakkatal si dëkk bi ma fakkatal ko ndax ñun bañee fal imaam wala bañuy jiite doomu aadama fekkewuñ fan la doomu aadama bi ñu jiital ko si lenn te yàlla jiital ko si waaw foofu danaa si wax yàlla laa wax jiital ko si ah doomu aadama ñëw bëgg koy fakkatal loolu waroon nañ koy bàyyi maa ngi jéggulu si foofu nag ba léegi ma ñëw si saaxir bi ndax faam foo saaxiran wa baatinan lañ wax léegi saaxir bi ñu ngi gërëm ñépp góor jigéen mag ndaw di nuyu imaam di ko sant te xam ne gis nga nii moo waxee nii noonu lay jëfee billaay amul benn kiñaan amul benn kiñaan day def te yàlla tax moo tax mu naqaree xam mu naqadee àndak
man daf ma yéem ni muy def si dëkk bi man yéem na ma trop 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 waaye nag bu ma xoolee yéemul ma de ndax fu mu nekk la métti woon na maa ngi dégg ñu koy nettali si dëkk bi mu métti woon ñu naan ko dof beeg lu ne ñu di ko wax gis nga yonent bi salaa salaam nu mu gàddaaye woon moom noonu la gàddaaye woon ndek laa ilaha illallah sëñ bi ñu ngi gërëm ñëpp dëkk yëpp nag bàyyiwuñu kenn ku fi taxaw Souleymane gisul la suñu yaay ji gisul la kenn si famille bi gisul la Alaaji Ndaw gisul la Babacar gisul la kenn rekk mu la gis moo allahu moo mën a fay waaye yàlla nañuy fay mboolem ko fi ñëw allahu moomu yàlla na la fay mboolem xaaja bu mu fi indi yàlla na ko yàlla fay ñun mën nañuy faj kenn waaye ñëpp mboolem ko fi def sa dërëm coono lépp gërëm yi nañ la ko di la boole allahu moomu yàlla na yàlla fay ko bi jaay sëgg bi jot ñu ngi jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah